Cheikh Abdou Bara Dolly melni ko sa la robbu kili di Idrissa Seck kilifa diine gi fekk bax ci Touba ñaawlu doxolinu yenn ci ñimu bokkal diine ji am togn na tour na yalla jéggal nako kon yoonu keneen neeku ci bay wax ci lo xamanteni lu teggnu wul la wala nga diko jëme fenn ngir xex yoonu mur yu mu bokk ndax japp na ne yima gis ni tay ji moy Idrissa Seck tay fi mu bokk motax ñu jëg dëkk attaque man bokku ma ak mom parti waye comme dafa bok ci yoonu Cheikh Ahmed Bam may seutu Serigne Touba bok ci diine ji yoon def na buñu ko waxe lo xam wuruñu ko wax en tant que mu nek mouride dina jog défendre lolu wax ni kat li nga xam mom lañ ko bëgg takal pour yakal ko ki nek ci pencum ndaw rewma ne ciow li lepp complot cote la étudiant yi dé déggo ben kilifa diine wax ci amna ay kilifa diine yo xamanteni ñi ngi wax ni dañuy fatlikou ay way Youssou Ndour ay kilifa diine wax nañ ko fi ni lo deggis ñom dara amna ay kilifa diine yo xam dañuy jox loxo jigen ba ci barki dem mo mbaaji amna ay kilifa diine yo xam neena mes dagan na yoy jep manam wax nañu ko te lo xam mu upp doole fofu na def Idriss Seck waxon Macky Sall mi xam mo njitu rew mi toy ñun yonte bi sallallahu alayhi wasallam mu joge Touba ci suba ga mu dem manam farle ñi nga xam ñoto yonte sallallahu alayhi wasallam est ce deeng ben kilifa diine wax ci ci kene mu tasketu xibar yi Cheikh Abdou Bara Dolly ñaawlu doxalinu gouvernement wu Macky Sall ginaaw ba mu jappé ni ñi li leen taxajuk du leen luddul xajalé keeru diine yi